asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Lambaye TV ñu ngi leen di ziar bu baax di jaajëfal seen teewaay ci bis bi seen liggéey bu sell bi ngeen di def daal ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax xéwal yi leen ko organisé danoo nekk ay ndaw yu volontaire rek di bëgg rek pour liggéeyal sëriñ bi te gis na ne liggéeyal sëriñ bi ci la lépp xaj ñuy jaayante di liggéeyal sëriñ bi nekk ay ndaw yoo xam danoo nekk saw di daje par weer bu dee dimanche bi njëkk ci weer bi ñu daje di dajale suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm rek lépp rek pour jaamu ci yàlla suñu borom daal parce que bu ñu waxee bis bi taarixu l'islam da cee am taarix bu mag en plus Serigne Fallou Mbacké gane ci jamono ci bis ci guddeeg bis bi loolu kon bépp julli rek da nga ko war di màggal ñun nag Serigne Fallou Mbacké doon suñu sëriñ jox ñu ndigal ñu koy màggal ci dëkk bi léegi jeunesse bi demee bay ximmali ko ci loolu noonu ci diine ji après ñu volontaire di màggal bis bi daal. jëndoon na nag pour waajal bernde yi moom li ko waral suuf mooy dañuy invité ay kuréel ñu ñuy jàngal di durus ci xasida yi ak wàcc ay kaamil te ay murid moom ku leen xam-xam xamee leen bernde parce que Serigne Saliou la ko doon wax nee na moom murid dafa war a bernde ba mel ni sax kuy def njësal feek bernde woo ba tuuri rek bernde woo waaw incha allahu rabbi am nañ ci njort bu baax a baax te loolu la noonu ñaan yàlla suñu borom te yàlla nañ suñu borom defal loolu ñuy séentu yàlla nañ suñu borom defal ñu matale ko rek ci barke alxuraan. waaw am na añ am na reer waaw ñu ngi fàggu na le wàllu bernde reer yi lépp daal fépp daal képp moom ku fi ñëw moom ñaan nañ yàlla suñu borom boo ñibbee sa xol sedd lool. waañ xam nañ ne lu métti la ndax daanaka programme bi ba ngay xëy suba ba guddi yëpp da ngay joxe ak ñi ngi ci àndal ba amul leen benn jafe-jafe ak ñi ci àndal ndax ñu ngi ciy góorgóorlu. waaw sant yàlla bu baax sa ñin ci àndal mën naa ne maa ci gën a doon ndaw kon buñ ma ci jiitalee nii tamit kon day mel ni déggoo am na ci suñ biir te waañ métti naag méttiwul ñun gëmuñu méttiwaay bi parce que ñun ki ñu yaakaar di Serigne Touba dafa dajoon lu ne. ñun lu daj ci yoonu sëriñ bi rek ñun jàpp nañ ne mbégte la ci ñun daal bisimilah suñu jëwriñ suñu mag di suñu kilifa di suñu lépp daal maanaam sonn na ci lool tamit nag ci bisimilah suñu daam. bisimilah rahmaani rahim ñu ngi tudd Dame Sarr dëkk ci dëkk bi waaw. naka si jëwriñ yi daayira bi naka nga gisee xidma bi maanaam wàllu wàññi organisation bi baabu la ci benn jafe-jafe. non amu ci benn jafe-jafe affaire yi moom. bañ xëy daal mën naa ne depuis fan yi yëpp ñu ngi ci daal waaw instant bi moo am ci benn jafe-jafe am nañ si ñun ñëpp jàpp ci mbooloo bu ñu àndee moom lu ñu jàpp rek mu daal di woyof daal am ci benn jafe-jafe macha allah. waaw di ñaanalaat ndaw ñi suñ borom ful seeni xéewal yokk seeni fan ban gën a man lii ñuy def daal di leen ñaax nag ne leen liggéey bi moom nan jàpp ne day door a commencé kon takkaat laxasaay jëmalewaat déwén moom daf ñoo war daal mais nan jàpp ne dafa guñ dara rek loolu moom maa ngi koy ñaaxaat ndaw ñëpp daal ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax rek. bu jëm ci wàllu boisson yi. ndax li ngeen ci am mën naa matale. waaw moom de liñ ci fàggu lépp rek njort na ne moom képp ku fi ñëw rek comme li ma la wax sànq rek sa xol dina sedd lool surtout ma njuufeen yeeg fayeen yi moom xam naa seen xol dinañ sedd lool tey moom.